moo tax ku ñuy tudd di tudd sëñ Touba boo juróon benn doomu sëñ Touba yaay woo àdduna ba ñëw nga ni moom a gën benn doomu sëñ Touba laa la wax. da ngaa tudd Cheikh Saliou léegi nga bu yowmal xiyaamee ba ñëpp taxaw gaa yi yàlla yëpp bu nu ñëwee kenn du fa indi doom ji toll ni Saliou góor yàlla benn góor yàlla du andi ci pencum yàlla doom ji toll ni Saliou moom bu sëñ Saliou jógee rek sëñ Touba gañe waaw sëñ Saliou bu jógee rek sëñ Touba gañe barke xaadim rasul alquran a gën sayyiduna muhammad wa harfuna alwahid min alqurani afdalu min nabiyina al adnani wa innahu alqurwatu alwusqa fa mumsikuhu gadan yafuzu lada almawla bi jannati wa huwa alhuda wa siratul mustaqimu lana fa kullu man aafahu laqa saxawati ya xayra munzilin yuri ما غاب ذات الدبر ربي يصفي الفكر بك بغير التهم أرسله الله إلى كل الورى مرتلا ذكرا عليه أنزلا هدى لذي تعلم ماسكا بالكتاب مسك دريري بيد القائد البصير المعين تمسكت بالحبل المتين المرتلا وبالغروة الوثقى التي هي نوره والكنز والكبريت وزاد لي هنا به تنتفي نار غدا وسبور القرآن وهو الذي من ثبت فيه ولم يلتفت ذا أمن يكن فتى عند سكور الأكرم أنت سبيلي والأنيس لقط فائق المقيس بخدمة الماء الرئيس مكيسي بالملهم إيه يا من يكون جبا أجنا أنت رفيقي للجنان يا من يزون للمكان ولتطيب الجنان يا خير ذكر محكم سنتوبا لم يك القرآن لب هو الصفاء من كل داء لمن عليه اعتمد ومن أباه تريد سا حسرة وندم لسن بيك القرآن لب القرآن جن رسول الله mu wàcc ci rasulullah ba ci sëñ Tuba aj loxoom ni yàlla may na ma ko jaay na ma ko sarax na ma ko ñett yi benn boo ko moomee yaa ko moom Baye Ablaye ku ñu may yaa moom kuñ jaay yaa moom kuñ sarax sëñ Tuba nee na yàlla jaay na ma téere bi may na ma ko sarax na ma ko mu ligtoo hadiyatan hadiya mooy may wa sadaxa mooy sarax wa samanan saman mooy ak njëg jaay na ma ko ci njëg wala yu diimu nafaxa ñi koy jàng maa yor seenub xont waaye bàyyi fi ku mel ni sëñ Saliou mu liggéey ci alxuraan ba def ci loo xam ne bi alxuraan wàccee ci rasulullahi ba tey jii ci ngoon kenn musu koo def sëñ Saliou rek moo sos daara ji sa ndey ñëwul sa baay ñëwul li ngay sol mooma fi ngay tëdd mooma ki lay jàngal mooma ba nga bind kaamil ñuy bind di bind te booy bind kaamil doo ko xool da ngay sëgg bind kaamil nga bind ñuy bind di bind ba 12000 kaamil soci moom fukki junneeg ñaar ba mu wàccee ci rasulullahi fii nu toog góor musu koo def te keneen dootu ko defaat ma ni bu yowmal xiyaamee bu sëñ Saliou ñëwee ci penc mi sëñ Touba gañe macha allah laaju taxawal laaj